waaw ndax jigéen ñi yaratuñ seeni doom ndax bu fekkee yar mooy nit ki nga tàggat ay cëram ba duñu doxee lu dul lu baax comme ni ko lislaam diglee kon ku xool di nga gis ne suñu jamono ji jigéen ñi ci ëpp seen rôle manqué nañ ko. ndax tey ji jigéen ji la war a jigéen yaay ji war a digal doomam ci muy xool lu baax yaay jooju mooy sol lu baaxul ci kanamam kon kooku moom moo xëcc doomam ci muy xool loo xamante ni baaxul. yaay ji war a digal doomam ci muy wax lu baax moom moo koy saaga baa mu yóbbu ko ci ñu koy saaga ci kanamam nga gis ne kon kooku moo teel a tàmbal doomam wax ju ñaaw. yaay ji nga xamante ni moo war a boole ay doomam ci jikko yu rafet wala maanaam ci ay àndandoo yu rafet yaay jooju ngay gis mooy dem concert ba wala mooy dem baal ba wala mooy dem foofu doom ji di ko gis nga gis ne kon loolu te xale moom lu mu gis rek da koy capturer du bàyyi maam loolu doo ko yëg yow doo ko yëg waaye moom lu mu gis rek daf koy boole ci boppam bu ëllëgee noonu lay doxee. nga gis ne kon bu fekkee yaay ji moom mooy teg doomam moom mooy doxalee nii ci kanamu doomam kon kooku pas de responsabilité am yaakaar naa teel na koo wàcc. bu ñu demee ci wàllum xamle ma limoon ci xamal ko julli jigéen ñi ci ëpp léegi julleetuñ waaw jigéen da daan def bu heure bu julli jotee xale yi dañuy gis mag ñi ni ñuy sonnee ci jàpp dem taxaw ñu di leen seetaan nga xamante ne ñoom sax dañuy jug daal di ñëw taxaw seen wet donte mën nañ faa bañ yàgg wala dara waaye loolu rek lu mu ndaw loo xamante ne daf koy màggaale la waaye nga gis ne ñu ëpp ci ñoom julleetuñ. waaye ba tey lekkin wu rafet mu bokk ci li nga xamante ne yaay war na koo xamal doomam tey da ngay gis ñoo xamante ne loxo càmmoñ la ñuy lekkee ci ay magum jëm am doom yu leen toog di leen seetaan waaw wala ñuy lekk sol dàll waaw wala ñuy lekkin woo xamante ni rafetul nga xam ne loolu doom ji daf koy màggaale di ko judduwaale yow nag doo ko yëg waaye moom bu màggee yow yaa ko teel a tànnal yoon bi nga xamante ni fa la war a jàtt. waaye ba tey mu bokk ci toogin wu rafet jigéen ñi yooyu yëpp dañ koo sàgganee woo xam dafa yéeme ba ci doxin wu rafet ak nuyoo ak ndokkeel ko tissooli yooyu yëpp rek jigéen ñi mataleetuñ ko. te yéen saa dafa wax ci ab xadis ne inna allaha xalaqa ibna aadama ala fitra fa walidahu imma yuhawidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi. yàlla nit ku mu bind daf kaa bind mu set wicc mu bind ko bind boo xamante ni boolewu ko ci jullit ñi boolewu ko ci yéeféer yi boolewu ko ci catholique yi boolewu ko ci ñenn daf ko bind mu set wicc. léegi nag bu dikkee ci loxoy ñaari waajuram ñoom ñoo koy tànnal yoon bi muy jaar ñoom benn ñoo koy def mu yahud wax yéen saa salaam la ñoo koy def yahud baa ñu def ko nasaraan. yahud mooy juif yi nasaraan mooy mën nga ni tubaab yi rek. bu fekkee majus nag mooy ñi nga xamante ni ñoom gëmuñ dara wala sawara la ñuy gëm ak yu ni mel bu ko defee ñii nii nit ki wala waajur bi moom moo koy def doomam waaye yàlla moom ba muy bind nit ki daf koo bind ci mu set wicc. kon nga gis ne waajur yi am nañu responsabilité bu mag ci orienté seen doom ci mu doon jullit teel a doon jullit. léegi bu ñu diggee ci wàllum culture nga gis ne jigéen ñi ëpp ci ñoom culture bi ñu am baaxul waxuma la culture bi nga xam ne moom nga ñu xamal seen doom. ndax tey jii feeti lislaam yi lu ci mel ni tabaski wala korité tey jii boo xoolee suñu jamono ji ñi ngi feetu yeneen feetu yoo xamante ni bokkut ak yoon lu ci mel ne tey 31 décembre rek ak Saint-Valentin yooyu nga xamante ne ñi ngi koy feetu nga xam ne yooyu nekkul culture l'islam te jigéen ñi teel cee dem seen doom teel leen cee xam loolu kon doonul culture bu baax nit ki nag bu loo amul mënoo kaa joxe. yaa ngi dégg faaxidu shay'in laa yu'tihi ki nga xamante ni amul dara loolu mënoo kaa joxe te jigéen ñi ñoom amuñ yi kon ñoom nan lañ koy joxe. kon nag bu fekkee maanaam ñett yi nga xamante ni moom laa fi lim mu doon ay warteef ci jigéen gi te mooy mu njabootam mu yar leen mu xamal leen mu def leen ci culture bu baax yooyu yëpp bu ko jigéen gi amul du ko mën jox doomam. te buñ xoolee suñu jamono li ëpp buñ dee 100% 80% yëpp ci jigéen ñi ñoom li ñu war a meluñ kon ku ne xam ne ni duñ ko mën a jox seen doom. te it buñ xoolee suñu taarixul islam
danañ gis ne bëri fees na dell ak ay jigéen yoo xamante ni yuñ mën a jël royuwaay la ci ñoom. waaw jigéen ñoo xam balaa loolu sax tey jii da ngay gis ne jigéen ñi ñoom li ñu jàppee ni daal moom lañu war a yore seen doom mooy dañ leen war a dundal, ñu dundal leen ba duñ xiif ak solo leen yëre yu baax ba buñ génnee seeni morom kenn du leen xeeb. yaa ngi dégg ginnaaw ba lii kese lañ jàpp ne moom lañ war a yoree seen doom te lii de bàyyi ma lañ ko daan yoree. bàyyi ma mooy koo xamante ni danga koy jox ba mu suur daal koy bàyyi pour boo ko bu ëllëgee boo ko soxlaawee nga mën kaa jëfandikoo. waaye nit moom dañ koy yar, bàyyi ma dañ koy yor. waaye ñoom dañuy jël bàyyi ma dañuy jël nit di ko yar di ko yor comme ni ñuy yoree bàyyi ma. yaa ngi dégg kon suñu xale yi léegi yi yaratuñ leen waaye dañ leen a yor mooy dañ leen di jox ñu lekk ba suur daal di leen di melale nu rafet waaye nag duñ ca seet li la ko lislaam bëggee wala ñi la ko lislaam diglee na mu rafetee rek lañ koy toppee nga gis ne kon loolu erreur bu mag a mag a mag la te suñ jamono ji moo law kapp ci Sénégal loolu doon musiba mu rëy a rëy ba tey mu bokk ci li nga xamante ni ñoom jàpp nañ ñi liñ ko war a defal seen doom mooy jox ko téléphone bu dul téléphone nga jox ko tablette ci nu mu gën a féetee ndaw nga xamante ni da nga koy permettre mu dugg ci réseaux sociaux yi nga xamante ni amul limite réseaux sociaux yi amul limite nga xamante ni li ci mag di gis moom la ci ndaw di gis nga xamante ni jamono bu njëkk am na loo xamante ni mag rek moo koy xam ndax moom kese moo ko war a xam bu ci mag masaan àgg dañ koy yóbbu jàngal ko xamal ko waaye léegi dañ koy dugal ci réseaux sociaux yi mag ñi di ko gis ndaw ñi di ko gis mag ñi di ko gis ndaw ñi di ko gis nga xamante ni su boobaa ndaw ñi dañuy teel a xam loo xamante ni waruñu koo xam nga gis ne jamono ji tey bu njëkk lu ko daan am ñeent fukki at di xam la ko am ñaar fukki at di xam tey loo xamante ni nit di daan am ñeent fukki at di ko réere wala mu di ko doog a xam tey suñ jamono ji ku am ñaar fukki at daf koy xam wala lu nit daan am ñaar fukki at di ko xam moom la tey gone yi di am fukki at di ko xam ndax lan fañ ko daan jàngaleetuñ ko fa waaye léegi dañ koy dugal ci réseaux sociaux yi ñëpp di ko gisandoo mag ak ndaw yem ci loolu doon problème boo xamante ni buñ war a moytu la waaw ndax loolu jëliwuñ ko ci lu dul tubaab yi te tubaab yi dañoo war a xam ne ñoom seen culture ak ñu suñ culture bokkul waaw l'islam dafa tënk way bokk ci moom l'islam daa am lum tënk ñi nga xamante ne ñoo bokk ci ñoom képp koo xam ne da nga ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah xama ni li war keneen ku waxul loolu waratu la yow yaa ngi dégg ndax l'islam daf laa responsabiliser dafa am ci lu mu la tënk loolu nag mu doon loo xamante ni da nga koo war a bàyyi xel léegi bu fekkee dañoo xool taarixul islam bari na ay jigéen yoo xamante ni mënoon nañoo jël ci ñoom ay royuwaay yoo xamante ne bu ñu leen royoon dana doy sëkk ab yóbbal lu ci mel ne tey jii buñ ci doon jël ay misaal rek yaayu Cheikhul Khadim soxna Maam Jaara Buso nga xamante ni ku ne gis liggéeyum moom yaakaar naa kenn umpaleetu ko fii ci Sénégal waaw ñëpp xam nañ naka la doxalee woon ci biir borom këram ci biir néegu sëyam ba tey mu indi koo xamante ni mooy xettali jullit ñi mooy du ma ne julli waaye mooy xettali nit ñi di leeral yoon wi daal di doon koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci benn bërëb ci kaw suuf te dara mayu ko lu dul maanaam comportement bi nga xamante ni moom la doxee woon ci biir néegu sëyam waaye ba tey yaayu El Hadji Malick Sy naka noonu yaayu Baye Niass ak Limaamu Laay ñoom ñëpp rek koo ci xool waajuram koo ci xool li mu def di nga ko naw jëmmi moom ngóor gi waaye boo xoolee la waajuram liggéeyoon rek da nga xam ne yeyoon na doom ju toll noonu kon jigéen ñi koo ci laaj moom bëgg na am doom ju baax te ñoom xam nañ luy may doom ju baax waaye dañ cee nanguta jaar loolu nag doon loo xamante ni saafaraam kenn mënut a xam fu ñu koy jëlee léegi ñoom comme ñoom jëluñu ñi royuwaay ñan lañ jël royuwaay mooy lu mel ne ay musiciens ngay gis ñu jël ko royuwaay dangay gis xale bu ndaw démb bi may jóge sama kër noonu di dem jàkka ja damaa rom benn nit muy way woo xam ne ni mu ko mënee damaa jaaxal maanaam di ko way di ko fecc xale bu ndaw boo xam ne yaakaar naa amul juróom-ñaari at waaye ni mu ko doon defee yéeme nga xamante ni loolu ci seeni yaay lañ koy gisee
ñoom ñooy senap ci seen kanam taal musique di fecc ñu di leen seetaan loolu lépp nga xamante ni ñoom dañ koy gis ci ñoom te du ñàkk ñu pratiquer waat parce que moom lañ leen xamal xale bi dafa mel ni ban bu tooy rek boo xamante ni mën nga cee liggéey lu nekk léegi yow yaay jël daal koy former ni nga bëgg mu mel ko yaa ngi dégg boo ko formé wul ni nga bëgg mu mel ko it yow ni nga doxee ak moom rek moom noonu lay formé woo ban bi boo ko jëlee fi nga ko dugal ni mu mel rek ban bi noonu lay bindoo tey boo jëlee ban bu tooy xëpp tey jii nga daal koy jël daal koy dugal fenn wala fëriñ boog laa bëgg wax nga daal koy dugal fenn foofu ni mu bindoo woo rek moom noonu lay bindoo waat moo tax xale bu ndaw bi noonu la mel lu muy gis rek moom loolu lay pratiquer moom loolu la xam moom loolu lay def léegi nag ñoom liñ jët royu waaye mooy ay fecckat ak i waykat yoo xamante ni ñëpp xam nañ leen léegi ñoom lañ topp seen ginnaaw di leen royu waaye di def li ñuy def di wax li ñuy wax loolu doon muskila boo xamante ni ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu saafaraal ñu ko xam naa lii mooy li nga xamante ni moom lañ indi woon ci jotaayu tey bi di wax ñëpp rek ne ñu daal di seetaan vidéo bi daal di koy aimer daal di koy partager ndax nit ñu nekk rek nit ku nekk ca la muy yëngu ña bëgg loolu ñoo ko ci yokk doole tey ji boo demee footballkat yi ñi football ñoom ñoo leen yokk doole waykat yi ñi suivre way ñoo leen yokk doole fecckat yi noonu bërikat yi noonu lépp rek ña ko bëgg di ko topp ñoom ñoo leen di dooleel kon nag ñun ñi nga xamante ni sant nañ yàlla bi ñu yàlla tegee ci yoon woo xam ne ñun l'islam rek mooy suñu jiite rawatina chaîne yi nga xamante ni lu dul moom amu ci soxla kon ñi jullit ñi ak ñi nga xamante ne xam-xam lañ jàng ñoom ñoo ko mën a dooleel kon yéen ci mën a jàppale bu ko defee ñu ngi leen tàggu di leen ñaanal kooru jàmm yàlla nangu lépp loo xamante ni ñu ngi koy xëy di def di wàcce foofu suñu kat di wax ni wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.